képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi surtout ñi ma bokkal Serigne Touba di ñaanal si tumu dafa yàlla ma fan gudd ak wér ba li mu leen liggéey Serigne Touba yëpp may gërëm di leen wax ne leen nag man maay ci daan def vidéo yi di roy Serigne Mountakha damaa yaakaar ne roy lu baax moom dara nekk ci ba tax ñu ko daan def tey jubluwuñ ci lenn lu dugg nag ak bëgg rek lañ ci jublu woon waaye nag vidéo bi mujjee génn nii mu naqari murid yu bare ba ku nekk woon ma ñu bëree bëri woon ma téléphone dégg naa ca Daamal Xadim jëw di mu jóg jawbe ak ñu bëree bëri ñu mel ni moom dégg naa ca ñu nekk biir kër sëñ bi jëkko tuub bu baax a baax nag ñu jéggalu képp ku bokk ci njabootu sëñ bi njabootu sëñ bi képp ku ci bokk ñu lay tuubal di tuubal njabootu sëñ Tuubaa gépp ak murid yëpp fépp foo mën di nekk ñi féete ci dëkk bi ñi nekk bitim réew ñëpp murid bu yaakaar sëñ Tuubaa ñu ngi lay tuubal vidéo bi bu baax a baax di leen wax nag ne ñu ngi leen ko tuubal bu baax njuumte la woon rek ah liñ ci jëloon mukk incha allah ñu ngi leen ko tuubal bu baax a baax di ñaanal sëñ bi tamit yàlla def fan bu ak wér ba li ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp mu eggale ko ànd ko mboolem bi. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu dañ ko wutee. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.